na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko ak ni ma ko nammi xëy na ba tey mi ngi nelaw xam naa yoon bee ko jàpp rek peut-être loolu la xam nga yoon bi daa metti moo tax bëgguma ko yee dama ko bëgg a bàyyi mu nelaw ba yeewul boppam c'est vrai yoon bee metti moo tax xëy boobu ba tey danga koy sant yàlla rek comme xëy na ñëwaat na ci suñuy loxo alhamdulilah xëy na cat sàmm yow nga cat léegi disket la de cat kay gis nga ko sama cat li kay gis nga ko naka suba si yéen si jaar cat yow moom faa nelaw nga bu baax disket nga de yaay léegi am nga disket sama cat bi nga gis nga ko tubaarkàlla macha allah lu xale yi di xaar après dama lay jël ci suuf ko yaay si jaamu nelaw nga bu baax nelaw naa bu baax ba sonnoo ci yoon xaw bi naa sonn tuuti mais noppalu naa nag alhamdulilah waaw maa ngi noppalu ay bu waay baax sant naa yàlla ba jàkkaarloo war naa sama doom ji jigéen ji sant yàlla bu baax yaay booy ay lii ku ma ko waxoon waaye yaay dama lay baalu àq ndax tere mu tër bàyyil mu gis lépp waxoon na ma waaye nag ñun dañoo doon xale yi nga xamante ni lii fatt suñu bët duñ ko gis moo tax maa ngi jéggalu lu bare yaay nga baal ma àq yaay baal naa la baal ma àq bu baax a baax baal naa la te tamit yaay fee xam nga ne yaay du jàppal doomam bu ma la gisul rek sama xol da daan metti dëgg la waaye comme ñëwaat nga ci samay loxo ma sant yàlla bu baax waaye xam nga ni yaay du jàppal doom te jàppalu ma la dara yàlla xam na ni jàppalu ma la dara dëgg la yaay te tamit fee dund naa fa la nga xamante ni yaay rus naa fee woote li ngeen doon def yëpp recherche yi ngeen doon def yëpp gis naa ko waaye gàcce moo ma jàppoon lépp la nga xamante ni lépp métital boo xalaat ci àdduna yaay def nañ ma ko fa métital bu nekk loo xalaat ma daan tëj ci néeg tëj maa ngi si nekkoon naa si jàmm ndax kenn dóoruma mais dund naa fa lu metti yaay dund naa fa lu metti Nafi kay kamu yor de bitik jënd ma crédit 1000 francs sa numéro waaw da nga xam beneen numéro sant yàlla ba nga dund naa ñëwee fa lu metti moo tax maa ngi jéggalu bu wér a wér te di la wax ni tamit lenn rek laa mënoon a def pour ñëw waruma ko woon a def nag te tàgguwuma la waaye mënuñu woon a déggante dama bëggoon a bàyyi ba egsi rek ma expliquer la marié waat naa fi amaat nga beneen jëkkër waaw waaye marié bi li ko waral mooy fee France boo fa nekkee te amoo ay kayit pour nga ñibbisi waat day metti ma amoon sama benn xarit bu ma doon waxal ku góor
ma ne ko il faut nga takk ma mën a am ay këyit mu leer ni sa jabar laa ma mën a wax tubaab yi ne leen sama jëkkër dafa nekk Sénégal te dafa feebar. ki la takk fu mu ne ñu ngi fii xam naa sax dinaa ko fi indi présenté leen ko mais noonu rek laa mënoon a def pour ñëw nga baal ma nag mais aw ma woon pexe noonu rek laa mënoon a def. ah mbaa ki nga dugg xam nga ko yaay am naa ko bu baax amul benn problème. ndax comme dangaa duggoon ci loo xam ne gis nga li nga wax li nga ci daj te ñoom ñu nga duggoon lan naan bët la koy fatt du ko gis dëgg la te xale dina séntu ca kaw du gis dara waaye mag toog ci suuf gis lu sori dëgg la moo taxoon man la ko ñooñu doon ñu ma xam naa leen waaye comme lii am na sant yàlla rek ba nga ñëwaatee waaye day ah baa ci ki nga dugg xam nga ko bu baax yaa xam naa ko bu baax xamante nañ bi ma nekkee foofu dañu xamante ci réseaux sociaux bi lañ xamante ñuy déggante di message ante mais nit ku baax laa ko jàppee ndax loolu laa gis d'ailleurs sax bëgg naa mu ñëw fii ma présenté leen ko ngeen xam ko en chat ngeen xam ko mais daal yaay li ma lay wax mooy li la naqari woon bis na ko tey jeex na. voilà voilà bëgg yi ñaaw dem nga ba ñëw. waaw. non sa baax soo ma ko doon defal. sa taaw bu jigéen bi ñëwaat na dinaa ñëwaat ufu waat sa wet uf sama rakk ji di caat sunu kër mën a neexaat li passé woon lépp nag damaa bëgg ngeen fàtte ko ñu defaraat sunu kër ba mu neex ndax ñoo ko moom àccaat buñ ko neexalee mu neex te man may taaw nga ñëw bootu ci man loolu daal laa bëgg yaay say rangooñ fer ñu nekk ci jàmm. ah sant yàlla xëy na damay sant yàlla rek comme ni ma daan sante sunu borom laay dellu di ko santaat ndax tolloon naa guddi yoo xam ne mënumaa lekk mu jàll mënumaa naan mu jàll ndax di la xalaat dem naa ba naan dama lay sarxeer naan sama doom ji génn na àdduna waaye comme sunu borom mi nga xam ne mooy kenn dimbali dama ba nga ñëwaat ci samay loxo dama def loolu sant yàlla comme li nga ma nettali nag metti na waaye sant yàlla. voilà xaaral ma profité sax xam nga lii vraiment c'est du n'importe quoi ah weñ yu bari yi nga xelil sow saa nga teg ko ci plat mais comme que day changé baa ma accompagner ko rek am naa yaakaar ne dina xam ne yàlla bay na sutura quoi àdduna moom lu waay def rek boppam ainsi voilà bi attention man nag sama téléphone mooy sonn sama diggante ak sow moom ñëpp xam na ko allo waaw ah da nga agsi ah non non garaaw xaaral ma jël si la baa ma ñëw jël vite fait moo gën baa ma ñëw jël si la balaa ngay reet quoi ok c'est mieux d'accord taxal ci porte bi maa ngi ñëw ok j'arrive d'accord c'est bon. waaye tamit kër gi lu bari xew na fi sa gannaaw waaye nag santal yàlla rek jàmm rek ab jullit moom natt bu ñëwee sa kaw ak lu mën a am dangay sant rek man daal damay sant rek xam naa dinañ ci waxtaanaat bu soobee yàlla comme dangay doog a ñëw dañ ci gën a waxtaan waaye daal bari lu bari xew na fi waaye sant yàlla yaay moo gën nit daal loo fekkee te boo xëyee feebaroo amee woo bor nekkoo ci prison yi sant yàlla nañ nekk ci suñu jàmm bu ñu amee suñu dinaa lu ñu am bokk xam naa ne aana day
kontaan gi mu kontaan sama rakk ji dama ko nam de waaye tay da ngaa jongo wa de yaa ngi kontaan léegi mu dem passé ba de waaw barkalla moom waaw baax na caat léegi màgg nga de caat màggum jigéen def dara caat birki de moo njaay fii gis nga ko ma nga daan puus fii di ko for caat nag dégg bàyyi ko ngay wax nag yaa nag heure moo waxee caat ngay faral waaye garaawul caat xam nga nag wax dëgg day xarit yaayam waaw loolu dëgg caat daa jege xolu yaayam moo taxit de yaay daal mi ngi lay toppatoo loo bëgg a añee nag tey yaay yoo xam nga man sama plat mbaxal la mbaxalu yàpp saf am kaani baa ma toggal la ceeb bu jën nag xam naa ne gën ngaa lekk ceeb bu neex trop yaay laalal ko mbaxal baa ma toggal ko ceeb bu jën caat est-ce que mën nga togg man yow ko sûr caat li muy ceeb bàyyi ko mu mbaxal ko caat mbaxal ko mbaxalu yàpp yaay bàyyi ma mbaxal ko boo ci bëgg mbaxalu yàpp ak jën man daal la loolu mbaxal mooy sama plat préféré na tooy rek toggal ko mbaxalu yàpp dana li moo am ak kaani ay waay t'inquiète pas comme que léegi am nañ biscuit kay day togg rek ay waay nag gisaan naa sama njaboot gi gis nga ko sant yàlla sant yàlla sant yàlla rek sant yàlla yàlla bari na sutura ay waay sama doom bi jigéen sama yaay ji nag dama ko caat bàyyi ma jël sama wàll nag sama doom ji dama ko gis gis waaw doo jël sama doo bàyyi ma jël sama wàll mais merde doo ma ci boole sax ñëw nga xëy ma dugg ci digg bi nii caat yombul ñëwal ak yombul yombul de rawatina mu mel nii kontaan naa trop moom koy sant yàlla rek caat jógal boobu am jug sax balaa paa bi nii yaay qu'est-ce qui se passe Papito lan la Papito mais kii lu ko dal Papito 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 Nafi Papito papi lan ki mi ngi génne la ci gi mi ngi soow la waa la xew ki dafa mel ne soow bi la naan papi waaw wuy sama ndey non xaaral nañ ko mu fii nañ ko yóbbu hôpital nañ ko yóbbu baaba yóbbu gis nga lii ma lay jox ni na nga fexe ba na ko naan day dof dem. du dof de day dee waaw daa war a dee. fam ko naanee fa lay sedde guy waaye keneen ku ci naan it foofa lay sedde na nga fexe ba képp koo xam ne bëggoo mu laal ci lii bu mu ko jege bis bu ko jegee day dee tata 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 am yaay suukar naa ko nag ko naan dégg yàlla la yàlla fay sa yéene amiin tata tata tata
asalaamaaleykum ami internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu am benn invité bu spécial invité boo xamante ni actuellement mi ngi def le buzz sur les réseaux sociaux di def un peu partout buzz boo xamante ni kenn mënu la ko wax muy benn jeune talent boo xam ni bañ ko découvrir rek yàggul dañ koy bàyyi mu présenté wu ñu nuyoog moom soog a soobu ci waxtaan bi maa la nuyu naa la. waa Faye maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay. waaw di nuyu ñëpp ñi seetaan waaw di nuyu yow ak ñi nga àndal. bala ñëw sóobu ci waxtaan bëggoon nañoo xam kan mooy Malle fan la juddoo est-ce que Malle ndax jàng na. waaw Malle moom artiste c'est un jeune artiste rek nekk di bay waaram comme ñëpp di nekk ci art bi waaw doon waykat doon xale bu ndaw nag waaw vraiment di soog a commencé bëgg ko ma jàppale moo mën a continuer am tamit ñu nekk sama ginnaaw. Malle nag jàng na vraiment parce que nekkoon na ci daara. ci loo ne foo ne maa ngi kër ga fekk ma fi léegi xale dañu génn quoi d'accord di nga xam ni ki nga ko seqal du coomo de ñu ndey xale rek mais Sénégal moom ñii rek ah. maa ngi toog xaar. waaw yooyu yëpp xam naa buñ gënee xuusi waxtaan bi. ci loolu laay ñëw parce que boo nee Malle jeune artiste te Malle biñ lay xam taalibe nga woon je crois. waaw nga nekkoon ci benn daara. mais actuellement ak li ñu gis nii gis na ni am na changement. dëgg la ñu bëgg a xam ba xam yaa ngi ci daara ji ba léegi wala nekkatoo ci ndaxte njàng mi ak musique bi nan nga koy boolee. waaw mais man maa ngi nii loolu moom dëgg la Malle ku ne xam na ni bi ñu koy xam ci taalibe la woon mais nit ku ne ak sa destin. maaleykum. maaleykum salaam. père naa la gaan. sant. am jàmm. alhamdulilah. ah ok. toogal. ci loo ne. pour ni alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. sant yàlla wér. li ma la waxoon defoo ko de. lan nga ma waxati. newoon naa la su ma ñëwee Sénégal. sa appel soxlawuma ko. sama appel soxlawoo ko. su ma la soxlaa xam naa fa ma lay fekk. mais su ma ñëwee Sénégal bul ma woo téléphone nga teg lan foofu. dégg rek li ma la wax nga teg lan foofu. li ma séq ak yow du doon Sénégal. ak lu la yàlla fu foo war a dem ak loo war a def ala kulli àll loolu ngay def mënoo si dara waaw voilà léegi Malle taalibe la woon ba tey maa ngi jàng si daara ji mais nekkatuma ci daara ji. Malle yow mi aayoo ndaxte bu nit ñi jàng yow foo toll da ngay chantonné rek yow yaa ngi way. waaw dëgg la mais tamit teewul ba tey maa ngi suivre di nafar di toog di jël samay téere di jàng comme ñëpp. vraiment. léegi ana daara ji ba léegi yaa ngi continuer di jàng. si maa ngi jàng ba tey. léegi nan ngay boolee musique bi ak jàng bi. ba de temps en temps su ma deful dara awma lu ma def bu ma deful dara sax maa ngi sama kër di jàng léegi nag su fekkee ni tamit awma leneen lu ma def damay jaar daara ja. avant loolu sax waxtaan ak Serigne beeg ñoom ñëpp. bëggoon naa xam musique bi nan la dikkee. sama xaalis boo ma ko joxee sama appel doo ko gis man sax doo ma gis may gis sama appel. sa xaalis nga soxla. waaw tey soo ma waxoon lii lépp jot nga sa xaalis sax avant may ñëw parce que man maay xaalis danga ma desee xam rek xoolal bu baax yéen booy nii rek ngeen nekkee quoi xaalis rek seen adduna yëpp xaalis quoi. c'est bon ah. léegi lan nga ma doy. ay xam nga ne man damay waaj a dellu te li ma la waxoon dama ko soxla. vidéo laa soxla. vidéo nga soxla. bien sûr yaa ngi gis. loolu amul benn problème. moom bu ma ciy jot léegi. mais vidéo bi nekk sama téléphone sama kanam da cee feeñ de. loolu moom amul problème. en tout cas daal te vigilant bu baax mooy loolu noonu te bu dee yaa ngi xaar xam nga la ko waxoon. booy bi man dafa ma jaaxal quoi yow su lépp xaalis. yow lii lan la. ay yow xanaa da ngaa dof. dof ci la. li nga ma jox xam nga ko. waaw li nga gis moom la. waa jëlal.
jëlal li jógal léegi lan la jógal laa wax noonu nga ko gisee jógal noonu nga ko gisee xanaa da ngaa dof ok neex na wuy ma dinaa la woo lii du waxu fii waaye yow kii dafa dof ah waaye yéen waaye lii nu mu mën a nekkee ñii dañ may fonto wala lan xaaral sax xam naa nu may def kii dafa dof wala non lii mënul nekk lii warul mun a nekk sama doom man biisu non ah lii nu mu mën a nekkee non liggéey daal seetaan ko baax na trop lii mënul nekk quoi liggéey bi ma doon liggéey man moom moo wëlbatiku ñëw sama kaw vidéo doomu jàmbur bu ne jot naa ko ci kaw suuf ma ciy tedd di ci am alal mais tey sama vidéo doom lañ ma indil man lii mënul nekk non. parce que étant un jeune talibé nan la dikkee nga jékki-jékki rek lancé wu ci musique bi carrément ndax daan la gis ngay chantonné bu ni laa demal jàngi wala nangam di woyantu ay woyantu yu sew mais nga jékki-jékki rek def benn boom commencé nit ñi di la découvrir ngay toj site internet yi loolu nan la dikkee carrément. waaw juste man dama ko yàgg bëgg ay affaire waay parce que même bu lu dara dafa nekk si man parce que sama papa waykat la woon mais instant bi dafa xaw a stand by affaire yooyu noonu léegi nag xam nga nit ki moom lu nekk si moom rek force daf koy génnee mais bu ma daan nekk si daara ji doon naa jàng en même temps mais daal affaire bi daf ma sonaloon parce que tout le temps dama doon bëgg di nekk di way tout le temps dama nekk di way dem naa bu wut téléphone affaire yooyu noonu yëpp pour di déglu yaa ma gën a xam di wayantu genre mais bu la gisee nii ak nañ la gisee woon am nga changement man la dafa mel na nga ne ci loxo. am na changement vraiment waaw parce que dafa am benn nit ku baax koo xam ne ci moom laa doon nekk tout le temps su ma daan Male su ma doon def dara si moom laa doon dem ma doon sarax ma dimbali mais Male kañ la war a toll nii am na si man si la dem ci sëriñ waxtaan ak moom pour yor ma muy papi man moom rek laa xam ndeysaan voilà di ko nuyu di ko saluer au passage papi di ko wax ni li mu def kan mooy papi ndax du ñëpp ñoo mën a jël benn taalibe yor ko ci sa biir kër way Male changement bi war ci moom mais est-ce que sa parents yi ñoom ñoo yóbbu woon daara yaa ngi leen di gis ñoom ànd nañ ci musique bii ngay def wala ànd nañ ci non man moom pour ma wax dëgg rek xaw ma sama yaay xaw ma sama papa parce que bi ma nekkee xale bu ndaw dañ ma yóbbu daara ja ba léegi vraiment su ma waxee dëgg rek papi rek laa xam vraiment mu nekk sotti am borom kan mooy papi la mais papi moom jàmbaar la moom mi nga xamante ni jël na la en charge def ci yow li nga xamante foog ma dem trouvé ci sama doom moom lañ gis ni mu changement boo xamante ni bu baax la mais ci sa carrière musicale actuellement nii yan projet nga am waaw projet yi bari na trop maa ngi siy liggéey ak papi maa ngi siy liggéey kenn ñeneen ñu am doole yooyu yëpp grâce à papi lu leen gis si man rek xam ne ni moom la parce que sama doom Isa Dieye Fatim Penda la sukaabe ngoone Dieye waaw boo ko woowee fi teew ñëwoon ana ko xamoon ni kooku mooy Omar Fall seen yaay yoo birum ji bii nga ca ngaay maam Sour Fall ñi doo seen moroome bàyyi sa wasiila bi
maam si Ibrahima Fall muy gudd gu bàyyi Lalla Fall maam bi Serigne Cheikh Ndigal Fall maam bi Serigne Cheikh Fall bàyyi góor yàlla defal ma loo xam ne dinaa mën a dund ba fay papi ak lu ma defal lépp. waaye kan mooy papi bokku tay abba doomi jàmbur nga jël ko naan ay sama doom buñ ko gisee dinañ jéem a dem xooli kan mooy seen doom Malle nag xam nga ni kenn du invité artiste nag ba mu dem te wayloo ko ak sa fan si toog di la seetaan loolu may tey dëgg taal gore nga man de woy naa la ji naa la bàkk naa la faya li ñu nawe doomi kër mi yaa ngi ci yow mi man de woy naa la ji naa la bàkk naa la doom nday mooy dara ci baay tar yàlla fay la borom liggéey nday mooy añub doome ay waay man de bàkk naa la yela doo fi ñaawe ndeysaan mu mel ne loolu am na solo macha allah ñu ngi lay ñaanal rek bon vent li ci des yàlla na ko yàlla sottil Malle la woon ci seen émission bi ñu faral def ci internet bi Malle ñu tàggoo rek donc on se donne rendez-vous prochainement ci beneen invité incha allah. am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko